wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa Xombal, yéen waa Guinaw Rail, yéen waa quartier Darou Salam maa ngi leen di nuyu. maa ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura ak teranga. Monsieur le maire Lamine Gueye bismillah. Serigne Mbacké Anne bismillah. Monsieur Diouf bismillah. Monsieur Niang bismillah. Monsieur Ndiaye Lipa bismillah. Juma Ndiaye bismillah. Yàlla ngeen dal ak jàmm. sant nañu yàlla julli ci yonent bi. man dama doon ñaan est-ce que élection yi mënuñu ko def suba. ndax élection yi mënuñu ko def suba. dañoo yàkkamti mu ñëwoon jàmm fekk ni ci jàmm ndax ñu def ko kañe ñibbi. Lamine yàlla la yàlla jox ndam. yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. ku la ko gën a dëgër. moom sant nañ yàlla bu baax. yéen xale yi nag mbir bi yéen a ko moom. li may ñaan yàlla balaa 8 heures incha allahu rabbi na ngeen jóg dem voté normal dem ñibbi seeni kër bu leen xuloo bu leen xeex ndax bu ngeen ñi bu mënta am dañuy fexe ngeen xuloo ko xeex yàqal leen lànk leen loolu bu leen ko def tey bu leen ko def ëllëg yàlla leen yàlla jàppale say rek. merci beaucoup.